بين الجنون وليس مني بكل المرسول لا bismillah asalaamaaleykum mbokk yi téléspectateurs yi ñu seetaan ñu ngi seen émission bi nga xamante ni mooy waa Euhlou Laye tey ñu am si comme gan Abdoulaye Fall émission bi li ko tax a jóg mooy ñëpp ñoo xamante ni ñoo ngi yëngu si diine ji moo xam si karkat nga moo xam organisateur nga moo xam waxtaankat nga ngir ñëw am lu ñu waxtaanee yow ngir am na ñoo xamante ni bëgg nañu xam nit ki te duñ ko xam mutuellement kon bu laa dara laa xew dañuy bàyyi Ablaye Fall mu nuyoo Ablaye bisimilah. bismillahi rahmaani rahim aoudu billahi samil alim min asheytaan rajim la xawla wala quwwata illa billahi al azim wa sallallahu wa sallam ala man ursila rahmatan lil alamin sayyidina wa habibina wa nabiyina imam alayin madi muntazar wa ala alihi wa sahbihi wa sallam taslim ñu ngi sant yàlla bu baax di julli ci Baay Laay alayhi salaam di ñaan sunu borom yàlla nu yàlla defal ndimbal ak xéwal di ñaanal bu baax a baax Seydina Baye Abdoulahi sunu borom yàlla nañu ko fi yàlla bàyyil te mu ànd ak wér ak lu mën a xew rek Seydina Abdoulahi yàlla na fi yàgg te ànd ak wér Baye Abdoulahi yàlla na fi yàgg te ànd ak wér di nuyu mboolem ñi nuy seetaan di ñaan sunu borom yàlla nu yàlla defal dégg ak topp bisimilah. jërëjëf Ablaye. si nuyoo boobu def naa tey première question bi ma lay laaj bëri na waane ñu koy laaj wax bëri na Ablaye ñu ko sopp waaye bu ma la doon laaj dama naan kan mooy Ablaye Fall ndax Ablaye Fall xëy ñu rek gis ko si tante yi muy sikar am na parcours tey bu ma la doon laaj nga tënkal ma tuuti rek si Ablaye Fall kan mooy Ablaye Fall mutuellement en tant que être humain. waaw xam nga ni loolu dafa xaw a doy war ndax Ablaye Fall moom jaam yàlla bu doy di la. yàlla nag mooy jël ay mbiram def ko ci jaam ba nga xamante ne si bii maanaam lu nekk mën nga ko am ci àddina ci loolu yàlla jox la ni ma ko waxee rek jaam la boo xamante ne si bii jaam bu doy di la ci kanamu boroomam gën a yées ci jaami yàlla yi waaye nag am na loo xamante ne si bii ni nga ko waxee bi nga xamee ni si bii yàlla namm na ko ci ñun da koo def ci ñun bi nu ganee àddina ak léegi mi ngi yàggul naam yàgg na waaye boobu nagani si ñi ngi ci tànt bi sunu lépp ci tànt bi la nu fekk bi maanaa daal tagg yàlla ak Seydina Limaamu ak Serigne Ablaye mi nga xamante ne si bi moom la nu yaakaar tey bu ëllëgee ñi ngi ciy bëgg a yàgg ndax lépp loo xamante ne si bi maanaam ndaw mi ngi koy xeñtu ci àddina rek loolu moo nu may courage ba nekk ca bi maanaam dan teel a ximmiliku rek dugg ci li nga xamante ne si bi mooy wàllu sikar ak way yàgg na nag ndax 97 ba léegi bi may commencé tàmbali di way ci 97 lay tombal lay la tàmbali daal ndax 96 la idda sos Sëriñ Idrissa Laay yàlla dolli xéwalam 96 la sos Wildan maa ngi fàttaliku li nga xamante ne si bi moo sos Wildan itam ndax mu daan julli ci jàkk ji bu ne asalaamaaleykum ajjuma ñu nuy faxas suñu loxo di tàccu nii moo waral mu dajale nu di jullee ci suñu biir nga xamante ñu def ko benn ajjuma ñaari ajjuma ñetteel bi moo convoqué nu këram tudde gaa yi Wildan Euhlou Laye góor ak jigéen la woon nag waaye fi mu ne jigéen ñi ñoo ci des góor ñi tamit ñi ngi ci beneen facette muy xale yi maam Seydi la tourné waat tudde leen ko kon depuis boobu ba nëgëni si ñi ngi ci di góorgóorlu nag di ñaan sunu borom mu saxal nu ci tañu bañ cee gis sunu bopp. amiin ñu gis ne Ablaye am na quelque temps génn na benn sikar na kaset ñu toogaat ba benn moment appel bi passé ni
mu génnaat beneen kaset muy ndonoli muy génn na amaale yeneen i titre mais ñu seetlu si album bi am na benn tur boo xamante ni dama naan man bokk wala ñenn si gars yi miinuñu ko muy Baye Galaye Diop. waaw Baye Galaye Diop. waaw Baye Galaye Diop moo jur Mame Babacar Diop. Mame Babacar Diop moo jur soxna soosu nga xamante ne si bii moom meññ Baye Mamadou Lamine ak Baye Mame Diène. Baye Galaye Diop maam la ci sunu Baye Mamadou Lamine ak sunu Baye Mame Diène ndax Baye Galaye Diop moo jur Mame Babacar Diop. Mame Babacar Diop ku ne xam na ko ndax ilimaani jàkki Yoff la woon mu jur soxna si nga xamante ne si bii moom meññ sunu Baye Mamadou Lamine ak Baye Mame Diène. Baye Galaye Diop nag boo déggee ci biir kaset bi bu loolu doyul na ngeen laaj Baye Galaye Diop la góor gi maseer wax ak géntam ga déeg ba déeg mooy dex li waral loolu mooy Baye Galaye Diop dafa tëdd gént yàlla wan ko ñu ubbil ko xamal ko ni ko Limaamul Mahdi dina feeñ ci saw bi waaye buy feeñ ci saw bi place bii tudd wànqal bu amee demee ba am ndox rek xamal ni Limaamul Mahdi feeñ na woote na ñu dem ba bërëb boobu am ndox loolu mu gisoon avant muy am mu dem ci góor gu ñuy wax maseer ne woon boroom xam-xam ci dëkk ba ne woon aarifu billaahi ci dëkk ba wax ko mu ne ko loolu kat boo demee ba place sàngam am ndox jox ko ay tegtal daal. waaw nag mu dem ba teg ci bëtam ci tegtal yooyu ñu ko waxoon place boobu tudd wànqal dem ba am ndox léegi nag mu dégg ni Seydina Imaamallaahi oote na mu yabal doomam ju ñuy wax Ammar ni ko demal nga xoolal ma ndax loolu ñuy wax moom lam du moom. naka la Ammar egsi rek Seydina Limaamu yuux ko ni ko Ammar waxal ma sa baay mu wuy si ma maay diggam ba lan ka waxoon ci man mii la maay Seydina Imaamallaahi maay Seydina Muhammad maay Seydi awwalin wal aaxirin waxal ma sa baay mu wuy si ma maay diggam ba moom nga dégg ñuy wax ci biir way ba njool ma yuux Ammar doom ja naan kaan waxal ma sa baay mu wuy si ma maay diggam ba léegi Baye Galaye Diop nag daal di laxas lépp lu mu am daal di wuy ju njool mi ne nag meññ fi Mame Babacar Diop moomu meññ soxna si nga xamante ne si bii mooy sunu wayjuru Baye Mame Diène ak Baye Mamadou Lamine. tabarkalla la ma taar si leeray mu amaan beneen question mooy gis nañ taxawaay bi si tante yi waaye taxawaay bi tamit si diggante sang yi ma lay laaj nun ngay dundee ndax boo xoolee Baye Ibrahima Diong su mel ni Pa Wade mag ñooñu noonu yow nga nekk xale seen biir taxaw di sikar loolu taxawaay boobu lan lay def si yow taxawaay boobu si sikar. waaw yaakaar naa ni Baye laay dafa ne diine ji xale ak mag ñu muus ya nekk xale warul tere nga am ay responsabilité yoo xamante ne si bii moom nga gëm man yàlla daf ma nattu samay at bëriwul waaye boo ma gisee sax da nga yaakaar ni mag la te barki démb la gane àddina waaye nag li nu may loolu lépp mooy que ni fexe nan ba mag ñooñu nga tudd ñëpp ñu jiboo ak ñoom am ak ñoom benn affinité boo xamante ne si bii dañ ciy sant yàlla bu baax a baax a baax ñoom aussi tamit ñu yaatal mbootu gi ndax bu nu xataloon amaana dina xat torop waaye loo ci mën a gis daal yonent Yàlla Isaa bi muy uutu Seydina Imaamallaahi 33 ans la am fekkoon fi ñoo xamante ne si bii ñoo Baye Laay ñoo maase ci at Seydina Mandione am 27 ans responsabilité bi njëkk jël ci diine ji Seydina Mandione na ko jël gàddu jaasi ni ku fi laal sama baay te yonent Yàlla Isaa ñëwul naa taxale sa bopp ak sa baat
yonent Yàlla Isaa ñëw ni ku bëgg a jiite ku bëgg a jullee da ngay bàyyi ba sa bàyyi génn àddina tudd limaam yow mi ko war a jullee nga tudd Isaa kàbbar te booba bi muy def loolu mu ngi toll ci état jeune am 33 ans waaye kon ñun détermination bi ñu war a am mooy que ni donte ay xale lan dañ war a am ay responsabilités yoo xamante ne si bii ñoo koy liggéeyal suñu bopp mu tegu suñu ndodd daal gis-gis boobu laa am ci loolu. jaajëf Laye Matar beneen question bi mooy wàllu nga sikkarkat tur bi rek diw mooy sikkar yóbbu na nit fu nekk ma lay laaj nag ndax sikkar boobu noonu nan nga koy dunde après entourage bi vis-à-vis léegi réseaux sociaux yi ni mu doxee comme WhatsApp Facebook ak yooyu nit ñooñu noonu soppe yooyu noonu nan la Ablaye Fall di dundee ak loolu ndax ñaar ñetta ñuy wala Ablaye damaa am anniversaire damaa am ngénte damaa am ceet bëgg naa nga teewal ma fa. waaw xam nga nit ku la ni dama laa sopp moom doo ko ni bu ma sopp waaye dama faral di wax ni man soppe ñun ñëpp ay soppe lan ku ci nekk rek ay soppe sa soppe morom nga xam nga lu tax bàyyi lay ma wax ni inna ahlal janna yataxabu waa jana danoo bëggante kon ñun danoo war a soppante danoo war a bëggante mun deful lool rek dañuy wàcc yoon la buñ génnee ci wàllu cadre sikkar nag Ablaye Fall lay sikkar dama koy sopp nangam ak nangam loolu yàlla moo koy def man manuma ci dara waaye bu ma sañoon man ñun ñëpp dañuy bokk benn bëgg-bëgg bi mooy lan ñun ñëpp ñu sopp Serigne Ablaye daal gis-gis boobu laa ci am ci wàllu woowu. waaw jërëjëf Laye Matar ñu seetlu ne fan yi passé boo gisee Facebook bi dina am benn date boo xamante ni ñu ngi koy publier muy le 25 novembre di événement boo xamante ni yaa ngi koy waajal. bëggoon si xam nag événement boobu taxawaay fan la toll ak lu waral événement boobu tamit. waaw événement bi li ko waral bokk na ci comme li nga wax rek ndax man yàlla daf ma mos a nattu dama tënku ci ndigal ba nëgë ni si may wax ak yow awma liberté moomu ma sama bopp noonu nan xëy tey ku baax ke ni nan jël yëf yi tekk ci suuf bu boobaa tamit kenn dootu ci dégg lu dul événement bi yebbi nan ko bi nga xamee ne am nay jëmm yu ñëw ni ma kat duñ bëgg nangam ak nangam man leen loolu de man awma ci xalaat dem leen waxal ko seen bopp sëriñ bi ñu dem ci sëriñ bi di Idrissa wax ko mun leen waa baax na léegi man dinaa yebal Ablaye Fall ci général bi mu dem waxal ko boppam laaj ko ndigal de d'accord ak gars yi yabal ma ci général bi ma dem ndax man lu ma ñëw ni ko sang bi nangam ak nangam moom mën na accordé ba pare waaye daf ma naan demal ci général bi bu ne waaw waaw la bu ne déet déet la ma ñëw général bi ni ma idda lu mu wax ma ni ko nee na daal yow lu ñuy déglu mu ni ma bu kon baax na nee naa waaw ni ko nee na boo ne waaw waaw la boo ne déet déet la mu ni ma kon nee naa waaw te nañ ci taxaw bu baax a baax nag boobu ba nëga ni ñu ngi liggéey le 25 novembre mooy date bi ci Sorano journée Seydina Baye Abdoulaye la ndax Serigne Abdoulaye lu ñu ko defal lu ne maanaam lu mu gën a mën a bëri rek gën a baax ndax li mu fi def dafa bëri waaw journée Seydina Baye Abdoulaye incha allah ñu koy fas yéene taxawal le 25 novembre ci Sorano billet yi dina génn fii ki fan incha allah dinañ fexe ba fi nu mën a dem yëpp ci kàttanu yàlla dinañ fa dem waxtaan ak ñoom yëgal leen bés bi ñaan leen njëkk ndax ñu mën a teew ci bés bi ndax dafa xat fi mu nekkee dafa xat te ku ci nekk la nga nekk gëm ko yaa ngi fexe ñoŋal ko yëkkati ko mu jëm kanam ba ñëpp xam ko daal ñu ngi ci woo ñëpp billet yi 2000 francs lay jar yaakaar naa ni bëriwul ci Sorano incha allah ci kàttanu am nañ ci yaakaar ci ni yàlla dina nu may ndam. incha allah barke sëñ Abdoulaye ñu gis ne ñaari sang yooyu nga fi tudd mooy général Baye Ndiine Thiaw ak Serif Idriss
am na benn complicité boo xamante ni bu ñu toogee si tante mi gis nañ ko sa diggante ak ñooñ maanaam booy sikar loolu noonu ndax dañuy bàyyi ba tante jot rek wala fédération complicité bi am wala lu ngeen di dund la mutuellement. xam nga ala kulli haalin ki la yar faaw nga am ak moom complicité te ndeysaan Baye Njiin général bi dama ci moom lay njëkkee ndax bi may door a fer moom sax ndeysaan moom ma ko doon wax moom ma ko doon fàttali bi may door a fer Baye Ablaye Fall dafa jàpp sama loxo yóbbu ma jàmmalaay ni Baye Njiin kii kat dama bëgg mu man araf dafa nekk ci diine bi kon maanaam ndénkaane laa ci moom ku ne xam na ma jamono bi may nekk groupe basse dem tànt ma ma taxale ak basse ci maa ngi ñaan saa borom ci li des ci sama dund bu ma koy man sax damay basse ci kàttanu yàlla ndax ci loolu lañ njëkke bu jugee ci loolu mu jël ma teg ma ci loxo Serigne Idrissa yaakaar naa ni moom aussi tamit lépp lu ma xam ci tànt moo xam ci animation la moo xam ci ay way moo xam ci lu mu mën a doon ci tànt rek Idda ma ko jàngal lu mu mën a doon ci tànt Idda ma ko jàngal bu ma demee ba man taxaw jël discours laayeen ak fa dul laayeen ñëpp toog ma jël discours te duma wax benn erreur duma wax luy gaañ nit Serigne Idda ma ko jàngal kon maanaam ku la yar ku ne par force di nga am ak moom benn complicité bi. jërëjëf laa ma ñu gis tamit am na benn conférence bu ñëwoon baaw gis ne am na tamit benn kii bu nekk diggante Yaxuja parce que am na benn témoignage boo ko fa defal moom mu delloo la benn témoignage loolu noonu diggante sikarkat yi comme Yaxuja Mambay fii relation sikar parce que am na clip Yaxuja boo xamante ni gis nañ la si ay yoon ay clipam ab dundin boobu noonu entre sikarkat demalante boobu noonu nu ngeen koy dundee si vida bi après cassette yéen i génn. waaw man de awma ceeg ñoom kenn xaar ma yàlla amul ku ci xewle tamit dinaa fexe lu ma ci mën ak lu ma ci mënul dinaa ko ci def incha allah ndax nag Serigne Modou la mu wax ca waay wa rek wa nax nu waaxidatun ñun ñëpp benn lan ndax ñu bokk maanaam teen bu ñuy roote ñooy laxasoo ay goj te nag kon maanaam kenn mënu ci dem bàyyi sa moroom te ku mel ni Xuja Mbay sama mag la sama tante la ndax sama yaay Baye Medoune Mbay lan ko bàyyele te Baye Medoune Mbay ak Baye Ablaye Fall ñoo bokkoon benn maas daan ànd kon day jaadu ci moom niki noonu yeneen gaa yi ci gis yëpp ay nag am na nit ñoo xamante ne si bii dam la ma yàlla booleel ku ci mel ni al imam Maxtaar Papa Dia mage na ma 8 ans la ma mage te bu àndee di dem doo jàpp ni sax mooma mag boo niwul maaka mag da nga naan ñoo maase mu doon nit koo xamante ne si bii maanaam waaw ku am solo ci man la ndax borom baax la te nag li nu boole dafa bëri man ak moom li nu boole dafa bëri ak moom ni ma la ko waxee ci Xuja Mbay moom maamam di Baye Njaga Ja yal na yàlla dolli leeram mook Baye Ablaye Fall tamit la woon papa ja papa rek la may wax ay rakkam yëpp papa lan may wax ndax lan Baye Njaga Ja ak Baye Ablaye Fall njiin ja tamit baayam yal na yàlla dolli leeram mu doonoon koo xamante ne si bii ku ma daan encouragé la ci xam-xam keneen ki ci des mooy gëm laay ku ne xam na ko moom it sama waay la sama xarit la ak Ousseynou Laay Michael ñoo koy wax Ousseynou Laay waaye gars yi Michael lan gën a xam borom njiinoo nji waaw Michael waaw borom rastay waaw yaakaar naa ni ñi jeex ñëpp nag samay xarit la ñëpp waaye ku ci nekk am ko la yàlla booleel la yàlla booleel te nag loo xamante ne si bii maanaam day xañ a wërsëg
ñàkk féete day xañ a wërsëg ñëpp nag benn lan ku ci xewle tey maanaam ñi ci des jóg jàpp ci yaakaar naa ni daal loolu laa ci am wala leeral. waaw ñuy profité si occasion bi tamit di jaajëfal al imam mi nga tudd léegi. mooy Papa Jalaay. naa borom baax la. naa bu ñuy xàmmee ñun sax sa kanam moom moo la laan indi mbaaw. dëgg la bu sëñ Mansour Gueye ñu koy nuyuwaale de passage. Mansour Gueye Thiaw. mu daal ñëw mbaaw foofu ñu ànd ak yow. émission bi biñ koy sabab moom lañ njëkk a woo mu ne nañu jiite si Ablaye Fall. ndax bu dul leen tamit xewlewaale na tamit le 25 novembre. ne kon bu boobaa nañ ci yegsi. naa ñu ngi waaj a yegsi si fin wu émission bi. naa duñ la wax sa kàddu gu mudd waaye looy li may lay laajaat mooy am na ñoo xamante ni ñu ngi roy Ablaye Fall si sikkar selon ni muy sikkare. comme am naa benn waay bu nekk mbaaw Ablaye Fall sax lay dégg léegi. ni muy bëgg di sikkare maanaam ñiy sikkar léegi toppandoo Ablaye Fall loolu la ñu digal si tante yi ak ni ñuy sikkare. waaw man de tante moom bés bu jot idée daf may yedde ci tante ndax bëggul ma ciy fo bëggul ma ciy caaxaan man maanaam xëy na ñoom ñoo gis li tax ñu may roy waaye man bu doon baat bu neex rek wala man sikar daal maanaam man gëm naa ne nekkul ci man damay góorgóorlu rek ndax am na loo xamante ni si biir maanaam yaa koy sàkku te dañ toll ci buntu sàkku te amagunu kon bu nu sañoon sax kenn du roy waaye am na loo xamante ni yàlla moo koy maanaam defal jaam bi léegi nag ñoom li ma leen di digal mooy que ni dama am ko ma musa wax ni ko yaa ngi roy Baay Ñin fexeel ba roy ko ci jikkoom am na loo xamante ni si bi maanaam ñun ñi nga xamante ni ñoo nekk ci tànt bi war nañ ci génn war nañ mën a doon ay référence war nañ mën a doon ay jaamukatu yàlla war nañ mën a doon ay nit ñoo xamante ni si biir lu dul dëgg rek du leen këf waaw man bokk na ci li nga xamante ni si biir waykat yëpp ràññee nañ ko ci man kenn du jëw sama kanam mayu ma ko benn mbindeef du ku teew du ku teewul loolu man bokkul ak sama yaram man dama ko seexlu kon maa ngi digal gars yi ñu jaar ci lancé boobu ndax loolu ma mën a royee tamit man defuma fi lu may roye tamit ndax am na loo xamante ni si biir royukaay bi mooy Serigne Ablaye ndax mooy Baye Laye ci wàllu sikkar waaw ci wàllu sikkar man ma cee roy waaye ci wàllu jikko manuñu ma cee roy ndax sama jikko man sama bopp sama jikko doyu ma waaye Baye Ablaye Thiaw doy na ma kuy royal Serigne Ablaye mooy royukaay bi. voilà Matar kon buñ laa tàggoo rek sa kàddu gu mujj si ñi ngay woo ak ñi ngay fësal ndax def naa émission bi si wàllu internet bi lañ koy def boo le 25 bi ñi nga ciy woo ak ñi nga ciy invité ngir kat mu ngi ñëw ndax tey la léegi weer bi dee te le 25 daanaka yegsi na. kon ci émission le 25 boobu noonu ñu ngi lay bàyyi nga gën ko yaatal. waaw 25 bi de mbiru Serigne Ablaye la ndax ni ma ko waxee léegi journée Seydina Baye Abdoulaye lan wax te nag Serigne Ablaye moom mooy buntu xayrul wara di buntu Seydi Issa loolu la waykat bi wax di Baara Samb surtout imam Saxir mooy buntu xayrul wara di buntu Seydi Issa bal anta zaatuhuma yaadal xinaayati loolu la waykat bi wax Serigne Ablaye mooy buntu bi kon lépp lu ñuy def war na mën a jaar ci buntu bi borom kër nga dugg ci këram jaaroo ci buntu bi boo moytul di ngeen jote te kër gi kër Baye Laye la waaye buntu bi mooy Baye Abdoulaye yàlla na fi yàgg téer moo tax le 25 boobu ñu ngi ci woo jaam yàlla yëpp jullit yàlla yëpp mbooleem fu laayeen nekk ñu ngi la ciy woo mbooleem li ko daggee Ngor Wokam Yoof Parcelles li fi nekk di ay daayira laayeen Patte d'Oie nga dem ba Grand Yoff Médina Dakar dem ba Yaraax jóge fa Caaroy géej ñëw Golf Géejawaay Pikine Caaroy Gaar Yëmbal Malika
benn Barak Kër Massar Kër Mbay Fall waa Mbaaw waa Tëngéej waa Barñi ñu ngi woo ñëpp waa Jam Ñaajo waa Ngaa Xam ak waa Ndarak waa Gorom ak Tundu Jandeer bàyyi wunu kenn Gorom Déen Ñàkkurab foo mën a dem daal ci Tundu Jandeer rek bu nu limee dañuy juum foo mën a dem rek ci Tundu Jandeer ñu ngi woo ñëpp ci bis boobu nga xamante ne si bii Serigne Ablaye lañ ko jagleel ñaan sunu borom yàlla na ci yàlla yóbbu ak jàmm di leen ñaanal itam yéen tamit seen lii ngeen di doxal di émission bi nga xamante ne si mooy waa Akhlulaay yaakaar naa bu ma juum yàlla na yàlla gën ci teg loxoom ci barke Baye Laay wa même ci àlla isa di ñaanal bu baax Baye Laay Fall borom ndinga la yàlla na yàlla dolli xéewalam dolli teraangam ci barke Baye Laay te guddal fanam di ci woo ñu ngi woo ñëpp daal ñu ngi woo ñëpp jullit yàlla yëpp waaye rawatina nag Cambérène ndax Cambérène man mooy sama base aw ma beneen base bu dul Cambérène fi laa juddoo fi laa màgge fi laa yaroo xaw ma lu dul Cambérène sama lépp Cambérène la kon bés boobu bésu waa Cambérène la bésu diine ji la naam waaye bésu waa Cambérène la Cambérène ñoo ko moom ñu ngi ci woo ñëpp mag ndaw góor jigéen ñu ngi ci woo ñëpp daal yàlla na ci yàlla yóbbu ak jàmm te defal nu ci xéewal gu kawe suñu njort ci barke Baye Laay amiin jërëjëf Laye Matar kon def naa ku ne sikkarkat di nga wax sikkar ndax moom la ñuy tëjee émission bi balaa boobu dama lay wax rek nga tàggoo gërëm naa leen ndax yëg see nañ ci fin émission bi pare nag sëñ Ablaye mi nga xamante ni moo waral le 25 novembre nga tàggal ñu ko rek si barke maamam ak barke Baye Mboro wala Isa waaw tabarkalla ñu ngi tàggu ñëpp di leen ñaanal jàmm waa ñi nga xamante ne si bi ñu ngi ci internet bi te mission Seydina Imaamullahi rek tax leen jóg ndax ku ci nekk am nga lu la ci tax a jóg ñii lu baax a leen tax a jóg ala kulli haal ñi ci des leneen a leen di tax a jóg waaye ñi nga xamante ne si bii Seydina Imaamullahi ak njabootam moo leen tax a jóg ngir mën a sànni ooteem bi ñu ngi leen di ndokkeel di leen ñaan ñun ñëpp ñu waaj le 25 incha allah ndax journée Seydina Baye Abdoulaye la journée Seydina Baye Abdoulaye journée Seydina Baye Abdoulaye waaw kon yaakaar naa incha allah yal na ci yàlla yóbbu jàmm ci barke Baye Laay Serif Abdoulaye yaay buntu xayrul wara di buntu Seydi Isa bal anta zaatuhuma yaa dhal inaayati Serif Abdoulaye ambassadeur libaas samaam gërëm na la tey antal xalifatu at mamtal muhimmaati Serif Abdoulaye moo waxoon baay ba Seydi Mandione toogal ma xeexi ni baay ini bi jaahika arju nay la mardaati waaloog Bawol Njàmbur ak Jiwaalo fépp la dem yaqulu inna abi xatmur risalaati sa Abdoulaye ma ca biir Ablaye mooy sama siiw fuxtal abada labal kullar rijaalaati ne yàlla julli ci Baay Laay ak ña toppa ca moom wasax bi nu bati maax buubi samawaati amiin Laye Matar jërëjëf kon ñu ngi teewoon seen émission waa Akhlulaay di émission bi nga xamante ni mooy fësal ñi nga xamante ni ñu ngi yëngu si diina ji moo xam ngay sikar moo xam nga nekk si organisation bi moo xam ngay waxtaankat incha allah Laye Matar ku si waay mënti nekk dinañ ñëw teew la waxtaan ak yow ngir ñi lay déglu wala ñi lay gis si tante mi gën a xam nit kooku noonu kat di sikar wala di waxtaan mooy kan ak fan la jaar ba taxawaayam gën a firnde si diina ji. bismillahi rahmaani rahim aouzu billahi min asheytaan rajim laa xawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi lazi lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad
ginnaaw ba nu musloo ci seytaane ñu ngi julli ci Baay Laay alayhi salaatu wasalaam ak njabootam gépp te maam Seydina Issa Rouhou Laye jiite leen tey ñaan yàlla Seydina Baye Abdoulaye Thiaw yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér Serigne Abdoulaye yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér Serigne Abdoulaye yàlla na fi yàgg te ànd ak wér am nañu yaakaar ni dina fi yàgg lool ànd ak ñun te yàgg fi lool ndax dinañ faral di dégg sunu général Bagny Thiaw di wax ne Seydina Baye Abdoulaye Thiaw yàlla na fi yàgg te wér mus na leen wax ne man kat xam naa sama liggéey bi kañ la commencé ak kañ lay jeex te ku ànd ak man ci liggéey bi di nga fi yàgg loolu ak man kon yàlla na sunu borom defal loolu mu ëpp at sax yonte yàlla noofin ci kàntanam mu def ko du ko wàññi dara yàlla na ko defal waaye maa ngi fas yéene di wax ci jëmma joo xamante nii dinañ xaw a lotta loolu ngir wax ci moom ndax sunu cofeel dafa nu ëpp doole ci moom waaye ñu wakkirlu ci yàlla rek tawakkaltu ala llaahi wa kafaa bi wakila ci barki Sëriñ Ablaay yàlla may nu ba lépp luñ bëgg a wax ci jëmma jooju rek mu doon wax ju jub ju sell muy jëmma joo xamante ni jàmbaar la loolu wax dëgg yàlla ci li muy yëngatu muy Abdoulaye Fall waaw di mbokk ci ñu nit ndax mbokk gi moo jiitu ànd gi ndax moom wayjur la ci man muy lu bari lu nit ñi xamul wayjur la ci man ndax rakk la ci sama pap ñu seexal lu bari ci wàllu dund ak lu bari mu doon koo xamante ni jàmbaar la di doomi jàmbaar di doomi Baay Abdoulaye Fall di ko xamante ni jàmbaar la woon ci waar bi daan ànd ak Seydina Baye Abdoulaye Thiaw ci xare bi yàlla dogalit moom place bu sell di ndingale ñëpp xam ni yàlla moo ko cëri la mu ne fa kooku di way juram ak sunu yaay jiwu ji borom bi yàlla na ko yàlla dooli leer fu mu tëdd muy sunu yaay su njaay di jàmbaar moom it ñëpp xamoon ko ci daare bi mu ci yëngatu ba am ci ku mel ni Ablaye Fall ne kon moom ci lii mu nekk di ci dund ba ñu xame ko ci mbir la moo xam te ni mbir bu yàlla dogal mu moom ka la ndax da ngay dégg mbër yi ñu naan man xaalisu mbër lan ma ngéntee wala ñu fa demee waaye Ablaye Fall xaalisu diine lan ko ngéntee ci waxin maanaam léppam diine la tey ji lu mu am ci diine rek yëngatoom ci diine moo ko may mu doon jëmma joo xam te nag wax dëgg yàlla dinañ lot lool ci wax ci moom waaye dinañ jéem bësanteeg sunu xool ba wax leen ci maanaam leen xam ci moom ndax yàlla moo nu nattu ànd bi yàgg na loolu ma xaw leen féeta mag nag waaye teewul comme ay morom lañu ci ànd muy Ablaye Fall di gëm di Mambay di Paparaan Jaañ di Issa Ñang di ñu ñëpp ñoo bokk li ñuy dundal muy loo xam te ni sunu waajur yi ñoo ci nekkoon di ci dox ñun ñu juddu jëlaat tànk boobu di ci dox ñu doon xale yoo xam te nag xale yu neex a encadré lan xale yu neex a waxal lan xam nga te yàlla moo nattu obstacle bu ne dund nañ ko waaye lépp buñ toogaatee waxtaan lépp ci jàmm lay delluwaat dund nañ lu ne mais lépp buñ toogee waxtaan rek ci jàmm lay dellu suñ amee lu leen metti sax suñ ñëwee ñu waxtaane ko dañuy jël lépp gas suul ko dund boo xam te nii dund bu ñëpp rafetlu la ndax ñun dund star wala nangam danoo judd fekk sunu waajur ne ci moo tax ñu teg ci sunu tànk ngir doxal loolu comme que Ablaye Fall nag moom moo xew la ñu ne ci bisam moom la ñuy waxal ci lu ñu xam ci moom wax dëgg yàlla jàmbaar la jaamukatu yàlla la te gëm na it li muy def am na ci ful la tey jii lépp lu mu ci am rek moo ko liggéeyal boppam barke liggéeyu ndeyam ak liggéeyu baayam lépp lu mu am rek moo ko liggéeyal boppam ci am fullam ak xam li muy def am fulla te xam li muy def man boog loolu laa mën a seede ci moom ci moom laa mën a seede ci moom li may ñaan nag mooy yàlla na yàlla def mu tey rek jàmm yàlla muccal ko ci seytaane ak ndog ak lépp luy lor li ci xol bi
ëpp na li may wax nii waaye man lotta naa ngir wax ci moom di ko seede wala di wax ci jikkoom ndax fi ma féete la moo tax mus naa ko wax sax ci benn rajo bu ma demoon bi ma génnee am na ku ma woone ma li ma wax ci Ablaye Fall waruma ko woon wax te bi ma waxeelu dama ni ka su ma amaatee occasion ci faneen dinaa ko fa wax te li may wax man maa ko engagé sama bopp dama ne ku ma tooñ ku ne am naa fitu wala doole jëflanteeg yow ba mu des Ablaye Fall loolu ma wax nag man la engagé parce que li ma dund ak moom la moo tax lu ma def ci kaw suuf neex na ma lu ma mënti def neex na ma parce que fi ma taxawal fi ma féete la moo tax yàlla moo def ma bëgg ko te yàlla rek tax ma bëgg nekkul sax lu nuy wax waaye ku xool kanam yi wala xool sunu ànd rek di nga comprendre fi ma féete li may ñaan daal mooy yàlla na nu yàlla muccal seytaane suñu diggante bi yàlla aar ko sàmm ko barki bàyyi la yor seyna saar wala mën naa wax ni ñoom ñëpp samay xarit lan wallahi lancim ñoom ñëpp samay xarit lan mais Ablaye Fall yàlla moo def mu féete ak man ma féete ak moom su dul dara sax wax naa leen ni papa la ci man bët bi may xoole sama baay njiin ja bët boobu laa koy xoole ba ñaaka ba yaay bi ma jur séeri lay wax Ablaye Fall ngir papa jooju ama kon daal maa ngi koy ñaanal bis bi mu jëm yàlla na ko ci yàlla defal ndam te man am naa yaakaar ni dina ci am ndam ndax jëmm ju Serigne Ablaye xool boo téye sa loxo ñu la way ma kon jëmm jooju kon loo def rek yaakaar naa ne yàlla dina ci def barke te ñëpp ñu xam ne Ablaye Fall doomi àddiyee Serigne Ablaye la ñun ñi bokk na mais moom doomi àddiyee Serigne Ablaye la kon lépp lu mu def ci Serigne Ablaye rek lu war la moo tax waaw kon bis boobu yàlla nag ci yàlla defal ndam may ko ci jàmm barki bàyyi la yor mooy Seydina Issa wallaahi waaye xanaa leen tëddil yu tuut mu ne tëddee yaay waxam Limaamu Laay mi tax ñoom ñu gën ko roy ci ay sunam samsul huda bahrul buhuri mooy Limaamu Laay waa mi ngëneel wi dambereew mi teegu feeñ na ci wañam nan jaajëfal Limaamu Laay nan kew ma ndol ma raw na ko namal nu lem ngi jox nu ko ndiyoor ga moo di ay sunam kuy taalibe Limaamu Laay gëmal loolu ay waxam nga jëf ndigal ya ba dem ca moom bu nuy matal di lim këram Limaamu ne nag taalibeem bu ñu sukuraat dinaa fa teew du koy ziyaar ni ab xarit ziyaaru ngeen di wëllëre seen maam Limaamu Laay leen malaaka may lu ci saru danaa ko xool nam kay ruccee te ñëw nga xool Limaamu toog di ko bëggal ci aw melam seen maam Limaamu Laay ne nag tàngaay la it dinaa fa teew tàngaay la it dinaa fa teew di léegi dinaa fa teew te ñëw ba day gën a dum seen maam Limaamu Laay nee na bu ñu yeggee ca xamru ba ba ñetti góor dugg ca biir ñeenteel ba mooy Limaamu Laay te néew ba day gën a jëm seen maam Limaamu Laay nee na maa nga ca biir pax ma bégal ko ak dalal xelam waram ne teeri or yi mooy taxaw li jëm ci taalibe seen maam Limaamu Laay nee na yooye saa kuréel bopp bi kuréel gën leen a neex baatam si kat daal ñuy jaar ci sa kanam gaañoonu Baay Laay nee na dañoo rafet di xel ñu neex ba woo ca kaw te ndigalal xaale ko naa ñu leew ba yóbbu fii daw ci kër seen maam Limaamu Laay nee fii daw ci foofu mooy place ko leen di xaare bis ba yàlla yi wala guftu ba ku nekk nga doon di dem këram seen maam Limaamu Laay nee na ku ne sangoo ca kaw sara moo ne foofu lay deñee mbañante foofu lay deñee soppante daw ci lu yaram seen maam Limaamu Laay nee ñu daan ñooy mu xël la doon mooy saytu ay palaas di teeru gaay naa si kar ñu roy Rasuul ci àddina Seydina Limaamu Laay seen maam ne bawu ma leen ba ngeen di tàbbi aljana ba toog ca lal ya fàtte ba fàtte yàlla seen borom waaye Baay Laay ne bu ngeen bëgg am li ma wax bu ngeen di jaamu Rabbana te topp sunni Mustafa ku nekk door a dem këram
malaaka may tasawu kantanam la koy rute bol dem ba dal ci saw yaram limaamu yaay rasulullah limaamu yaay rasulullah billahi limaamu abdullah limaamu yaay rasulullah فبلغنا الجنون الله كميني بالبل المرسول لا Come on!